ليس يكون مظلما يا زمن أذهب دبرا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن نباتنا بأفضل الإيمان فلترفع الجميع بالأمان حفظتنا بالإسلام فلتبصر كل عن الملام هدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأولياء من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيت من لم يعبدا إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام koo xam ne yàlla def na fa pujam néeg moo doon sa seere yowmal xiyaam yàlla dogal na nag bi mu wootee yàlla defal na tawfiix nu wuy si ko borom kër gii nag di sëñ Ablaye Gueye dan fee nekkoon ak moom di liggéeyal sëñ Touba liggéeyal sëñ Touba bi nu doon liggéey nag mu doon ci jëwriñ daan ci soññee doon ab royukaay nag li tax mu doon ab royukaay nag da ko fi indaale mu di ak taalibe moom da ko fi indaale di ko dund ak nun nag ñi nga xam ne nun la fi bokk nekkal waaye nañ ñu may tuuti waaye déedéet dañuy ruube waaw ak taalibe da ko fi indaale defar na leen yarab lislaam ndax doom ji mu jur xamal na la joxe na la ñu xamal la alxuraan mboolem sëñ Ablaye doom ji mu jur rek xamal na la alxuraan yàlla dogal na nag nun ñu dëkk ak ñoom ñu yaral suñu pegg yabunu leen xeebunu leen ndax fa seen baay ba jaaran rek fa la ñu fas yéenee jaar ak noonu loolu la ñu xam ci ñoom muy li tàmbalee ci sëñ Muudu mi nga xam ne moom la ñu tudde xale bi di magi xale yi ak sëñ Bay Gueye ak sëñ Xaadim mii ak sëñ Ceer xamuñu lenn lu dul alxuraan ak liggéey ak ab yar ak i teggin kon nag bu ñu amee bis bii tey nu daje fi war na noo mën a sant sëñ Touba mi nu fi dajale noo ngi leen di ñaanal nag nun ñu ànd nag seen waajur wa di liggéey nu def feeg ñoom tey la leen leen batale wan dara booyu ci sax bu ñu leen bàyyee nag yéen dara booyu ci loolu nag moo tax lépp lu ngeen na suba ba koon bu ngeen gesoo gis no jërë ngeen jëf li ki des nag dama koy bàyyeeg sëñ Moustapha Seck mu jottali ko waaye nun seere soo lan ci doon def ak di leen ñaanal fan wu gudd nag wànd ak wér ak kattan ak man goo xam ne lépp lu ngeen yéene ngeen mën koo jëf ci barkeb sëñ Touba ak maam Serafal te yàlla boole na ko yàlla nañu boole gàttandu ci barkeb sëriñ bi kon ñu jox kàddu gi sëñ Moustapha Seck. doon sëriñ Touba moo gën a rëy ci kaw suuf diggante sow ak penku mu ne mbir mi daf ma mosuma koo sóoraale jàppan naa ne ndawal ku fi doon sëriñ Touba lay doon ak wàccee daraja ak doon ab taalibe fi sëñ Muntaxa la yam yàlla fi yàgg te wér moo ko wax ci làmmiñam ne li ma doon sëriñ Touba lu ma dab la waaye mosuma koo sóoraale loolu fi ak wàcce sa daraja ak doon ak nangu taalibe fi moom la yam te ku jàgg ak taalibe sa lislaam des na kon yàlla fi yàgg te wér li mu sémbu ngir sëriñ Touba ñu jiitu yàlla na ko yàlla may kattan àggale ko ak murid yëpp ñaan si am di mundu mel la jàmbaar l'islam mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla doole ko leer fa mu ne waa jàmbaar yi fàkk tëdd ji nga xam ne si am di xëy di Fall tey mooy Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf
yàlla may ko kattan ba simb yi mu simbu ànd koog yoonu su waaka sëñ Touba yëpp mu àggale ko lépp ñu fekkee ko barke sëñ Touba ñoo ngi sant bokk yëpp bis bi nag dafa ala daw me ndax ceer mii nga xam ne tey mooy ci atam Ablaye Gueye di tuut tànk ba Ablaye Gueye daa njëkk takk sëñ Touba ba amuj sago teg ci bakkanam teg ci léppam bokk ku bokk ak Ablaye Gueye xam nga ne amatul sago ci bëgg bu bëgg sëriñ Touba waaye buntam sëriñ Touba sëñ Baye Ndiaye Poufour sëñ Baye Ndiaye Poufour sëñ Mbacke man na sëñ Moustapha ca Xaadimal Moustapha yaakaari jàmm ñi Ablaye Gueye di murid saadix lii ñu la joxam cër tuddee la ko ngay xalifa Ablaye Gueye lu lambatiwuñu ko formé wuñ ko lu war a mën a ne la ndax daw na ci axiru samaan jamono ji jeex am koom ak tabaxee ki terrasse yëpp profité nit ñi ba dox ak bokk tax tayal nañ ko ndaw loolu la lamb yore junni ci posam defe ne ne waratu am kilifa waratu am ko yilifa waratu laaj xalaat fàtteel sa gannaaw waaye yow dalu la Ablaye wóolu la lool nag su wóolu ten ba jën ba du ko xesanoo waaw yëg ko kuy su wóolu ten ba jën du ko xesanoo Ablaye dalaa wóolu mu ndax mu lay xesanoo bàyyi la këram bàyyi la gannaawam yàlla ko sotti fan sa bàyyi di murid saadix di ndandi di jàmbaar l'islam bëgg Serigne Touba ñun ñee day njuur muy lu jóge la mbay di julli si àjjuma june mu dox ba ndax atu ndàngal ma dagga paas oto jafe lool mu dagga paas julli si juma delluwaat lulub ñoo day njuur la jàpp waaye njuur waat lulub ñu ne day njuur le far Serigne Touba dimbale ko koo fi dëgg ñu muy yëgal pëlëg Serigne Touba ko dimbale waaye Ablaye Serigne Touba ko dimbale Serigne Touba dimbale ko ne ko naa la gën a dimbale li gën a nooyal lal yoon wi fo dam ko andi ko Touba mu ñibbisi ñu may ko kër ajanaam gi ma ne sama kër ajana ngi nii mu duggee mi ak mudu mu ndaw ña nga lu leen kër ca biir dëkk ba man ko may ba ko sa jaxane sa ñeent bor na ngeen sa kër ak ajana xar yam nana tabaski ma fodan ko Abdou Kassé ngi nii ne kenn dana am sa kër kër Sëñ Touba mooy sa kër ak ajana ngay dem xar fenni tour del fur sama kër fodan xar yee fi mu ne mu way di jatti ngeen tab ga tax mu ne dafa ñaari xaram tabaski fa loolu ak gëm jeex Sëñ Touba mu ko weesu di jàmbaar l'islam bëgg Serigne Touba lool nekk fii ñuy bayal Serigne Touba Serigne Saliou ab tool ka Serigne Touba gi te ci gini port bay nañ fa ñaari bari koy kem baab lay dara dagg ab xandoor takk ndigli man lu ma wax rajo lay waxee ay séréliin lu ma wax kenn ko dindi lu ma wax ci baab lay gi kenn ko dindi du doom du mbokk bay bu ndumee mbay bay baba faal bay ab lay di kañu da takk Serigne Touba di kañu yorob xandoor bu xëyut takk ndigli bu ka Serigne Touba gi ñu mbay fii ñaari bari koy gerte ak toolam basaab bañ ko xoolee dem ca Serigne Saliou siyaare ko jannatu Serigne Saliou ni ko Ablaye yow dégg naa sëñ saw taxawaay ci Serigne Touba yaa ma fa nekk li ak sa Modou Bey ni ko yaa ma fa nekk ci alam yaa ak sëñ Modou Bey su ma ñemee wax ci biir mbooloo te du ma rajo mbaa ma jaxase ba Ablaye Gueye ci kanam Serigne Saliou la ma ne ana Moustapha ma ne ko bërit ma ne maa ngi ma jugal taxaw maa la wax loo Serigne Saliou toog te gémmi gi muur mu muñ mu ne waxal ak Serigne Touba tey ma fexe ba nga wax doomi Serigne Touba ma wax Serigne Saliou lépp Baye Ablaye Gueye yàlla na ko yàlla dool yor fa mu ne cër bu ma mën a am ci Baye Ablaye Gueye lu ci am manqué du ma métti ndax Baye Ablaye Gueye yàlla na ngeen ko sut fan moom mi di ceer di tuut tànk Baye Ablaye Gueye bëgg Serigne Touba bu tam sëñ Mbacke Madina waaye bëgg su maam Thierno Birahim ak juddu Baye Ablaye Gueye bëgg maam Thierno Birahim loolu depuis la ko ngay su tax dem caat kon boo amee bis tuut tànk feeñ nga jël xalifa Ablaye Gueye di pek ko lambutoo waa ta ma tax taaw gi taaw Biram Sam Kéré mu ñuy dem di ko ñënd ak yërëm mën nga Ablaye Gueye dem nag nga wan nga gannaaw njaboot gi te ko wan gannaaw mu la magam càmmo ñoom waaye yow la fa Ablaye tey fa nga ne ba léegi ñu man yàgg naa seen mbir fi ñu dune xam naa ko parce que Serigne Touba ndax barab bii ma ne man Baye Ablaye Gueye moom ma sampal kër moom ma sampal kër parce que Serigne Touba barab bii aussi mi ak bokk yëpp di ñaan ci barke Serigne Touba Cheikh Mountakha tout tànk bi yàlla dem ba yàlla def ci barke Serigne Baye Ndiaye Poufour wax ji daa bëri loolu waaye ñoo ngi jégalu di sant Serigne Baye Gueye mii ko am ak xàmmee la moom it nag ndax ko Ablaye bàyyi rek ndax moo doon dallu Ablaye de yéen ma gën a xam lu xew mooy dem Serigne Baye mii muy Ablaye Gueye mu sotti lu xew mooy dem ci xew yi bu ne wàññi ko moo doon loxol Ablaye mooy dem ba may ñëw ci moom damay nàmp maa may sama feral yaay Mourou Gueye mee moo ma feral ba muy dem sama baay da ko ne bala ma egg dee sama yaay rab yi tere ma ween bi nangootuma nampal lu mat semaine presque nampuma maa may sa ñëw fa ànd ak sama maam seet si sama yaay mu ne ko jël ko yóbbu ne bala moo egg dee mu jël ma yóbbu ma àll ba sëñ Aliou Babou moo ma feral
mu boon ma andi maa may sa yor ma man xaw ma kenn laay rek laa xam ñi ma bokkal ndey ak baay man rek maa ci toxu dëkk fii dama naa ba ne Ablaye jaay kër gi juróom benn junni def ci kër mu ne ma yàlla tere jaay kër gi jaay kër Modou Gueye ma ko gënal kon man li ngay wax nii dama caa am seere Modou Gueye mais bu orti étage ay otoom di daw kër la ba mu jàng métier la yor pot fukk yuñ ko jox mu def ci pot ñaar fukk yuñ ko jox mu def ci pot ba matab dépense mu yóbbante yaayam ba mu jógee daara sëñ Mbaye Ndiaye jàngal ko ba lépp ne ci moom mu jàngal ko ba mat ba mu wàcc ñaari yoon li ay sa wax mu ne ko da ko delloo mu ne ko déedéet na jàngi àdduna jàng ni ñu yore kër Ablaye lépp lu Modou Gueye war a xam-xam na ko ci alxuraan lambu tuut li ay sa wax léegi dëgg la Ablaye gab ko ci taalu be jafe na toog naa sëñ Mbaye Ndiaye ne ko Ablaye man de li ma jaaxal mooy man de sama bopp moo ma jaaxal ne sa dara jaaxalum Ablaye gi yaar sama maam Cheikh Rafal kon ku ne loolu nga bëgg sab sëriñ te Ablaye loolu am na ko Modou Gueye mais man mii toog maa ko mag ci juddu wante nag moo ma mag ci kër ba muy jàng métier ma ne ca kër ga dégeen mais ñëw wax dëgg yàlla fekk ma ca kër ga amu tax xaar yàlla ma yàlla kenn nag tey jii waa kër dégeen ñii amu ci kenn koo xam ne dina ma sàllawlu wallahi si amu ci ñoom ñëpp bàyyi lañ may wax toog kenn waxuma man sëñ Modou Gueye moo ma nekkal foofu ma nekkal ko fii sëñ Saliou wax loolu ci làmmiñam yàlla nga sul sëñ Modou Gueye aw fan Moustapha Diop da nga jël kàddu ma fi laa jëm si ndax Baye Baara Diop ak Baye Ablaye ñoo bokk leelam Baye nebba tund bawal dara fu si tut kon la ne ca Modou Gueye mën a see yow soo doon teel ba jox la kàddu da ngaa war a jël kàddu ci Baye Ablaye gii ndax lambutoo kàddu gaa ngi nii waaw ci la jëm seen man waaw waaye jëluma kàddu waaw dama jël kàddu daa àgg foo xam ne boo seetloo wax ji macha allah takku na takkuwul ki tax ñuy wax ak fi ñuy waxee rek moo waral mu toll noonu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar sëñ Ibrahima ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu sëñ Jili Bey di nuyu waa kër gi ñëpp wax ji samay wax nag du ci bari ndax jëmm ji nga xam ne moo waral mbir mi muy sëñ Ablaye amin wax asalaamaaleykum yoon mboolem yëpp di jël sama nuyoo di ko jox sëñ bu tedd bii toog di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu samay kàddu nag dama koy jotale yéen mbooloo mu fi muy nit ku xale bu yaru ku ami teggin bu doon yor rek laa neex duma ko maye dama koy tëye waaye nag jox naa ko ku mat a jox sëñ jong mi fi jóge di ab tëyeer bis ba mu ko doxee ba suñ jonni tey doo am benn bis bu ma déggantuwul ak moom maam Thierno mi nag as gor la ab taalibe la ku am yërmande la ci nit ndax damay déggante ak moom chaque jour mu wax ma kàddu yoo xamante ni ku bëgg nit moo koy wax kon doom ji leen yàlla may yàlla na ci yàlla def mu am barke amiin yaa rabbal kër gi tamit ka ko sosoon la tax mu sos ko xam ko yàlla na ko suñu borom yàggale fa mu jëm amiin ci barke Cheikhul Khadim ndax olof Njaay dafay wax ni ndab bu feesee rek tuuru mais moom jëmm ji li mu wax ci maam Thierno ba ay rongo ñoom tuuru Abdou waaw sëñ Abdou mais maam Thierno mi daa mat rakk rek waaw ndax sëñ Tuubaa danoon ñett ngi nii ñëw ci kanam ci jamono dana jafe rakk ju gën magam dana jafe jigéen ju nangoo sëy dina jafe nawet bu gën magum nawetam dana jafe te jamono jooju dañ cee agsi kon kenn ku ci ne la sëñ Moussa Ka waxaan nañ ko wëlbatikuwaat lu waay yor na nga am kilifa bu amul kilifa rek da ngay yombo ko moom waaye maam Thierno mi ni mu téye xayta ñun ñu ay mbokkam xam nañ ko tey jii bu doon suñu sañ-sañ man ak sama rak ak ñeneen waa ngaay gépp fii daje ndax xayta yaru na am nay teggin nungu na ndigal te loo ko waxit dana ko jëfe
kon kim fi fekk si di maam jaara tamit maam jaara uuf na ko téye na ko ak ñun fi fekk ci kër gi ñëpp yàlla na fi yàlla def barke yàlla na ci yàlla def tawfeex def ci njaboot doom ten bu ëllëgee ñoom ñëpp dañ leen mën a jariñu yoonu lislaam bi nga xam te ne moom la nekk ñu nit yàlla nañu yàlla téel yoonu lislaam ba yàlla bu ci iblis am aw yoon te Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi nekk magi xale yi nekk ñoom ci kër yi maa leen mottali li ëpp doole ci ab yar ak nangoo liggéey ndax maam Thierno maa ko yor ci sama loxo ba mu nekk di liggéey li nga xam ne moom la ñu kilifa yi bàyyil na mooy ñaar ñiy toog saa bu ñu jógee suñu tànk di dem seenu doxin la ñuy dox seenu waxin la ñuy wax seenu jëfin la ñuy jëf foofee la ma gone yi teg ndax su ma ñëwee ne leen nangam lii kenn du ci teg baat diiram ñu fiy nekk ak léegi te nee naa leen lu toll ni tarfatal xëy ni du ma ko mayee ci ñoom amul soxna amul doom sun borom moo ma boole ñoom waaye ñu jox ma cër bi nga xam ne moom laa moom cër bi ma jox ñii jox nan ma ko muy sama baay Abdou Kassé mi ak sama mag bii di suñ Moodu nga xam ne day taxaw ne foo dem loo maa la fa dem loo wax loo maa la ko wax amaa ma wax ndaka sadu noona wala ma dem fu noona waaye cër boobu daa rëy xeebu ma ko nag ndax xam naa ne la tax ñu doon ànd ak waajur yi du lu nu rëccu teg nañ nu ci aw yoon wu jub xocc te doonu gàkkal dara itam te gisuñu it dara àdduna loo xam ne war naa tax ñuy dugg ci ñoom ñii dañ ne fekk ne lii Sëñ Tuubaa luy niru lu ak njanaaw moo ko gën a gaaw te foofu ba muy wax naan yàlla doy na ma te doyloo naa ko jëmmam ja taxutoon suñ jëmm yi taxoon ngir lan ñuy wakkirlu ci moom di ko doyloo loolee lan ànde dañuy ñaan ci barke borom Tuubaa di ñaan ci barke Serigne Saliou yàlla defal leen tawfeex defal leen yokkute sunu xel dal na Baye Diouf yéen saa bu nu geesoo gis leen gis gin leen di gis rek dal na sunum xel ànd gi ngeen doon ànd ak waajur rëccuwun ci dara rafetlu ngeen ko doxe ngeen ko waxe ngeen ko saa su ne bi ngeen di soññee naan ndax xam nga lan la gën a bëgg ndax xam nga nan lay doxe loolee nag moom lañ leen di sant te di leen ñaanal yàlla yàgg seen taxawaay sëñ Modou ñu ngi lay sant ñun di la santaat ndax loolu la sant doyu ndax nee nan taalube saa bu gërëmee moroomam taalubeem rek tar na loolee laal leen di sàkku ngeen ñaanal ndaw ñi itam suñu borom gën leen a takkal seen laxasaay ban gën a am lu faw ko seen jor yàlla gën leen a doolee dimbali bu baax a baax xeebuñu ma benn yoon nag cofuñu ma ci dara ñu ngi may jox cër bi ma moom maa ngi koy téye di ko bokk ak ñoom itam damay ñaan yàlla defal ñu jàmm suñu yaay ji nag li tax ma di ko sant mooy danoo génne ay jigéen ñu ne fu ne te jigéen ñi li ci ëpp doole lépp ci sama loxo bii leen teg ba ci Mareetu Jaañ te ndaw laa lool at yi bëriwul waaye cër bi rëy na lool li ko yenu nag du man kilifa yi nga xam ne ñoo nu jiital ba pare tey ñaan ñoo nu ci dimbali waaye sunu yaay doo ñëw mukk ba mu kalaame la na diw ak diw doo ñëw mukk ba mu ne doomi diw tooñ na doomi diw déedéet sunu yaay boo toogee sax mu dem fóotal boppam damay ñëw sax di ko xool mu ne ma lii yàggut wala mu bàyyi ban tëdd ay yére mu dem làqatu fee fóot ko bërki démb doo nga la ko def te ñu tëdd fii mu dem fee di fóot ma ne ko yow noonu naa da ngay fóot mu ne ma li may xëyee laay fóot ma ne ko ba làqatuy fóot loolee nag la ñuy jàpp ci moom kuy wut yaay ju baax boo ko gisee di nga ci téye bu baax du jaxase benn goro du féewale kenn ku ci nekk loo bëgg loo nar a def sax mu ñëw ànd ko yow mi ngi nii taxaw te nee naa leen nit ki su defee lu baax jaboote la nang ko wax man de dimbali na ma man ndax ku ñëwul ñu ne nangam am na dina ne ana sëñ Bay te loolee nag moom maanaam dalu ko te jamono ji nii lay def kon nag dañuy ñaan yàlla dool na koo dimbali
doole nu koo dimbali am na ñaan ak Ablaye Gueye nag man xam naa ci dara ndax saa buñ fëggee sun borom dimbali ñu yàlla na yàlla xeeb doole yàlla na yàlla xeeb doole. kenn gënu koo gore Njumaan Jongo gore moo xam lu ko Ablaye Gueye defal Njumaan Jongo fàttewul dara fàttewul démb lu muy war a jox Ablaye sun ma gisee dal ma ko jox bul ma gisul yóbbante ko Njumaan Jongo ku ko xaaru yàlla na xaddi sama taaw bu góor bii nag jàmmeeg maaru ma réere coowaan biram faali koor du caam daaw gànnaa gaale samba borom yàgg na sonal borom yaa noppal sa baay ba tey dikut def nga ci waa ka dégeen bi tey mi ba tey dikut yow boo taxawee te andi woo dara sunu xol sedd na njàmmeeg maar ma réere coowaan biram faali koor du caam daaw gànnaa gaale samba borom yàgg na sonal borom ndaama baay balle gi mang ca penku jumaay jë ndaama baay ngañ gi mang ca penku jumaay jë ndaama baay Mor Caam gi yi mang ca penku jumaay jë bu sa baay wiite ak sa baay saraka yi jëli waleen taxaweet njàmmeeg maar ma réere coowaan sama xol sedd na sama yaakaar tàbbi na géy ma si rek ñaa yal na fi yàgg ku la xaaru yal na xaddi yal na nga sut sa baay boo fante ne sa barke ba góor sa góor yow li nga jëf ci waa kër dégeen bi tey du tey démb la yal na fan wi gudd saa koy ceeb nga daa daane di ko togg ñu jublu penku nga ku ci nekk nga dugal ko ci néega boor yal na soo fan gudd ku la xaaru géy ñaa yal na xaddi dara ma tatee nag ma wax ci ndax lii sama bisa aw ma salaamaaleykum moom yendu leen waaye foog ko dinaa wax njàmmeeg maar yal na fan wi gudd géy ku la xaaru yal na xaddi géy ñaañ yal na nga yàgg ak Asiya sama goro bi yal na nga yàgg ak moom yaa gore yaa def yaaram junne tànk la yemale junni bii boo ko fekkat ci poosam war naa mu yëkkati ko jox la toog di xool yàlla sama gune yi nga xam ne moom la Ablaye am ak dégeen bi tey dañu may toppatoo dañuy ñëw ba ca sant ya di ma yët suukar score di ma toppatoo te bu leen neexan duñu koy def seen yaay yàqu ci dara nag seen yaay bi tey ko li jaale yàqu dara ci man yal na fan wi gudd ku leen xaaru yal na xaddi maa baaxi doom maa baax ay jabar maa baax ay sang yal na la yàlla guddal fan wi wéral cër yi fokk mënu maa wax waaye dinaa ci buusu ndax dama moom bés bi sama doom yi dañu maa teral sigal ma yaatal sama waa kër ñu nga nee ca waañ wa duñu leen sis duñu leen bon lu leen neex def